gaynde gi borom maa leen man maa leen la kon pencum almaan yor yoru jaarawaali biraan kuma jongo ayi kuma ñongo biti ñongo biti duy baba sama yoro biraan kabag awataam mu toogal kenn do jal kamay baga way fam de développement bi femme d'affaires bi yaayu amee daraame Mbay naaru joojo yaayu Ahmed Darame ayda jong ayda fay ñu ko jombaay lo xam ne awa jaay baba se awa jaay ma se awa jaay ma ta brak awa jaay bu yo jaay ma di ma ta anta ya ko ndu awa jaay fa ma ta ngeen do am mala min dallo koy way seen télévision Somo TV alors ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay tey nag dama wax ne dégg nañu tey mbalax pur mbalax cosaan sax laay wax dama gis bon lu mel na bongo fii gis lu mel na sabar gis lu mel na ak ndung-ndung xaw ma cung-cung ay cung waaw ay ca lan moo waral lii tey Fall waaw li waral lii mooy bëgg a bégal sama yaay Aïda ndax depuis bi ma ko defalee morceau bi ba léegi mën naa ne ñaari émission laa ci am te ñaari yëpp mën naa ne ba ñaari yi man ak yow la mais beneen bi du man ak yow
muy sama yaay sopp ma sopp ko loolu nag moo tax ma woo la tey mooy la tey nag faa ma defal sama yaay Aïda Xawaare moo waral loolu. ndeysaan jërëjëf mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV alors dégg ngeen kàddu yi nga xam ni moom la Alioune Fall ubbee Alioune Fall sa yaay ban nga waxati. Aïda Jongu. sa yaay Aïda Jongu defe naa ne sa yaayu lépp la ndax gis naa ni nga mel ci moom defe naa su ma juumul sax si fan yi gis naa nga génne benn son bu bees tuddee ko Soxna Aïda Njong dama bëgg nag balaa ñuy tàmbali waxtaan mi nga mayaat ma ci moom tuuti ambiance bu xawoon nuñ koy waxati ah. waaw muy noonu. ayca ñu dem. Baara xam nga fu ma fa laa jëm soo ma ko laajee ma wax la ko de xam nga fu ma jëm soo ma ko laajee ma wax la ko de xam nga fu ma jëm soo ma ko laajee ma wax la ko de Amadou ñoo ko baxaw boy aye ñoo ko baayam Amadou ñoo ko xuja jóob ajuma ñoo ko xuja jóob Samba xuja jóob mi ci Ross Béthio soxna Mbodj mën na ko siri mata Lati Mbodj mën na ko siri mata Gam Mbodj mën na ko siri mata Fam Mbodj mën na ko siri mata mën na ko siri mata ak mën na ko abi baba ten laa bu dëgg Mbodj lu mel ci wala dee ci bu caaka nga dee daw faal farloo mi ngi deer te laatay deer biram te bara nga daanu kër mbay mën na ko bugg ma gay gi den dee ko jàllu yirim jàllu bañ naa tàggoo ko de ko njaay biñik man ci ku lu jëlee biram demi kumba kilifay buuri bu kaari bige sangu leen biram ko rakam te seg daagu leen biram jëm illeer wa illeer mbay layti cukkuli ngir laan sere njaajaan njaay agoo dadar oho Malamine Diallo Dar Diallo wala Penda Diallo Somo Diallo Yirim Diallo Aïda Jongu Jaak yaayu Amen Darame gisa ñaar fukki at nga teral na yak bàyyi ci nga làkk ngërëm Aïda miskin yeeg imaam yi ñoo ngi lay gërëm doon nga maire doon fi sénatrice fii ku fi jaaxle ba ñëw ci yow danga ko defal boole di ko jox la nga yor te yéene ko ko yaa baax te bëri jom yaa yaatu tabe danaa la way as ko doon neex a sékkal maa la ko digoon Aïda way waa ngi nii kon doxal ñu dem Malamine Diallo Dan Diallo Fara Penda Diallo Gomo Diallo Yirim Diallo Aïda Jongu Aïda fay ba si sa jombaas wasa si sa Awa Jaañ baba si sa Awa Jaañ maa si sa Awa Jaañ macam barak na Awa Jaañ bu yo Jaañ maa dema masaranta yàgg rëy Mbodj Awa Jaañ Fama Tay Jali Mbodj ara Malamine Diallo Aïda Jongu njaaka danaa la way ki may bëgg a way ki may bëgg a way ki may bëgg a way kan lay bëgg a way ki may bëgg a way kan lay bëgg a way Aïda Jongu njaaka mu Aïda fay ba fa ngaa baax Malamine Diallo Den Diallo Fara Penda Diallo Gomo Diallo Fanta Mbodj Diallo Son Mbodj Diallo Yirim Diallo voilà mbokku téléspectateurs yi kon dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nii moom la Alioune Fall woyaat encore ci ki nga xam ne nii mooy Aïda Ndiongue mais avant tout Alioune Fall yow géwal nga wala lan nga ndax li ngay rimé moo garaaw. waaw Cheikh su mooy yàlla nag dogal na ne xaalpulaar laa xaalpulaar laa ci bàyyi di lébu ci yaay waaw mais nag sama aawo ñeeño la samay soxna ñu si des ay géwél lañu. ndeysaan loolu doy na waar de. ma jël nag li seen maam moom. ok ma sàcceeku ci ñoom daal mën naa ne sax don la bu ma yàlla may. waaw mën naa wax loolu te seex loo ci xamul samay engagement yu may joué yëpp. ay géwél la may engagé. ndeysaan. mbokku téléspectateurs yi loolu lu ma téléspectateurs yi nga xam ne nii ñoo ñuy seetaan di ma faral di laaj chaque jour ndax dañ naan Alioune Fall Somo géwal la wala lu mu doon ndax li muy riime moo tegu kon nag dégg ngeen ko Alioune Fall nee na du géwal moom naar la bon bu alpulaar la bu set wecc kon donc du géwal waaye nag am na ci ngéwal gi tey mi ngi ci biir ngéwal gi Fall tey lan nga woote nii dafa mel na xawaare wala la seex suma xawaare la xam nga ku mel ni sama yaay Aïda soo koy wootel bis da nga koy xawaareel parce que mag la te mag bëggul lu dul neex xam nga tey jii stress baaxul ci doomu aadama moo tax ma ne tey naa la woo ñu génnee bongo yi donte aw ma paracetamol bu ma ko jox aw ma benn paracetamol ay kii ma ne naa def lii rek pour xol bi neex moo tax ma wooteel ko xawaare waaw bàkkal ko ay maamam ndeysaan bàkk maamam kon xam naa ne tey maamam yi tey dinañu dégg lu ñu mës a dégg Alioune Fall ci biir loolu ñu gis bongo ci ban musique la bokk
bongo suñu culture la. suñu aar la ñun ñoo ko moom muy maanaam traditionnel bi. ñun ñoo ko moom tey bongo Sénégal rek ngay ñëw fekk ko fi. Sénégal kese moo am lii. barke yonentu yàlla Muhammad leket ay jamono ci cere ay dugub yooyu rek lañ ci daan def. mais tey culture bi moo indi tey ba tax ñu mën see monter contre ba plaqué. def ci ay laam def ci weñ xam nga mu jox la soom. mi ngi doon. ndeysaan ñu dellu si waat ba tey ci li nga xam ne mooy cumbu cung. ay cung ah boo yëngaloo te ne cung moo xool. Omar Fall. loolu maanaam loolu moom lu mu nekk. cung la te kii di ci cung mi sama doom la. du géwél. gis nga ma. samay doom yëpp ay géer lañ. te mën naa ne bu lu la tey rek kontaan barke yonent bi. loolu yàlla moo koy def ci ay nit. léegi cung moom lu muy signifié ci biir. cung day téyel da lay téyel sa rythme. mooy tax tey jii kenn du génn contre temps ku bëgg a génn sax moom moo lay delloosi moom moo lay indiwaat. acca kon ñu dellusiwaat ci sabar man xam naa sabar min naa sabar xam naa ne ñoo ko moom mais mën nga ma wax ci sabar tuuti. mën naa ko wax parce que soo xoolee ba bant la mu dee. ñu jël ko jox ko lawbe. mu yatt ko. der bi ngay gis noonu bëy la bëy doon dund bañ ko rayee ñu jël der bi. xoos ko ba mu set daal koy fooree mu jox la son. cosaan la tamit moom culture la te ñun ñoo ko moom foo dem fekk foo dem amu fa Sénégal rek la am. kon de lii mooy cosaan nag ci biir loolu ba tey kon dañuy daal dellu siwaat rek ci Aline Fall mu mayaat ñu benn morceau comme dañuy xawaare ci biir xawaare bi nag bëgg naa benn jeeg boo xam ne nii tey mun naa ne dafa nekk ci biir wala benn jongoma jóg jaayu tuuti ndax xawaare la ñuy wax te xawaare comme prince a ngi taxaw ak laay ak somo ñu fas yéene cadre lépp bëgg nañ lépp feeñ am kon ñu joxaat benn ambiance sur dellu siwaat jëwrin gi jeng Sara Dior jeng Fatim Kaloñ Aïda jëwrin lul Malick Kumba ko jogu Fall Kumba Fall ko njaw ma kumbay samaam Aïda jogo may ma jaw xoor maram caam Samba gañ siri sall ma jaw xoor samaam Aïda njëne jeey ay sa jaw maram jakaam ay sa jaw awakam samaam damel maajoor wax leen damel maajoor wax leen damel maajoor moo yow damel biram yaasin buubu faal ayda jawrin mbul maali kumba ko njogu faal kumba faal koor njow ma kumbay samaam ayda damel maajoor moo yow damel maajoor wax leen damel biram yaasin buubu faal jawrin mbul Malick Kumba ko njogu faal Kumba faal ko njaw ma kumba ayda jogo may ma jaw xoor manam jaam Samba gañ siri sall ma jaw xoor ayda moo yow damel maajoor wax leen damel maajoor moo yow damel maajoor damel biram yaasin buubu faal ayda voilà kon nag mbokku téléspectateurs yi dégg ngeen li nga xam ne nii mooy cosaan jombar maajo jombar maajo jokkor maajo jombor jëwriñ jigéen Sara Thior Dieng Fatim Galañ jëwriñ jigéen Sara Thior Dieng Fatim Galañ ñi nga dégg mooy tudd ñëpp ay maami Ayda lañ waaw ñi nga dégg mooy tudd foofu yëpp ay maami Ayda lañ te nit ki balaa nga koy woy daf koy xam dëgg waaw yaa sama yaay Ayda jëkk boo rek man mooy sama ñaari si Sëñ Fallu yi waaw sama yaay moo toog seetaan ko ne daan na ma Aline kaay nga woy sa yaay Ayda ma ne ko yaay kii mooy kan mu expliqué ma Ayda Jong mooy kii ma génn ne sama ñaari Sëñ Fallu yi kaay leen ngeen woy seen maam Ayda ñu defal ko benn affaire sànni ko TikTok jarbaatu Ayda Jong gi gis ko looloo indi sama relation ak Ayda Jong d'accord jërëjëf Aline Fall kon mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay ñu ngi remercier aussi ki nga xam ni moo nekk ci nuñ ko ataaya bi vraiment di ñu ko sànni bu soo bëggoon nañ nga feeñ tey mais xam naa ne voilà fi nga toll xam naa ne dañ la koy jégal rek Aline Fall ñu dellu siwaat ci
xawaare musicien yëpp a koy def wala xawaare dafa am spécial ñu ko mën. waa xawaare dafa am ñu ko mën. tey sax des na ay éléments parce que waroon naa teg xalam. waroon naa teg tama ak yeneen affaire mais amaana bis bi moo xaw a bette. mais xam naa beneen yoon soo ñëwaat di nga fekk gars yi daal fiy nekk. ma def ko incha allah te du ñëpp ko mën nag. ok léegi tojal ma mën nga ma tojal xawaare maanaam mooy lan. xawaare buur ya bañ fi nekkee jamono yi dans l'époque laay wax. président ba mu amulee ay buur nekkoon fi. tey buur bu jàjjoo rek géwél la ko ñaax. te géwél bi koy ñaax it day fekk mu xam ay maamam. ñu xawaareel ko jàjju ko buy dem xaree faa ñu ànd ak moom di ko wax ay maamam di ko bàkk ba mu kii xam nga ba mu ànd ak àll muy mën a ci jàmmaarloog noonu yi. waaw kay bi nga noonu. jërëjëf kon mbokk yi leer na naññ léegi man kan nga ma mënal nu ñu koy waxati kan nga ma mën a taggal ay maamam ci way ci kebetu maanaam bi ngay def. bëri na. may ma ci ñaar rek kenn nga may mayaat ma keneen. ak bëri envoyé ma dem fan foo bëgg rek ma dem foo dem acci may la jox ma ñaar rek. ki nga gën a bëgg ci moment bii nii. kan laa la. defal nga ko clip fan yii. way ko ci lu neex. maaleykum ma joo degen njaate farala mi damel teeñ bi la sukaabe di xeex Kajoor ak Bawal sama ma ko dalal alsaan mu joojo waaw joojoy sa yaay Demba Faal Caamay sa maam Bamba do jali ma xay sa maam Faali Joro Baay bay sa maam Kumba Maalik ko dong nee la ku ci dul damel di teeñ ni Alassane Mbaye yaa ko fii jëfe ñu wax ko Alassane Mbaye du daw du rax bayama ko liggéey dëgg la VIP moom lañ la nommé lu fi waay gub mu gar ko lamb ta joxe yaxu ta raanga sutura baax nga yaru nga gewe nga maanu nga gewel yëpp la Alassane Mbaye ñi nga soppi si tur def ajaratu bari na ñi nga soppi seen tur def leen fi aas xoolal ci mbaax yaat naaru joojo caam naaru joojo caam doomi Ayda Jongu baxaw gay sa doom jalay gañ Malick ma joo degen njaate farala mi damel teeñ bi la sukaabe di xeex Kajoor ak Bawal sama ma ko dalal Alassane mu joojo Alassane Mbaye naaru joojo caam Alassane Mbaye naaru joojo caam fi ci Sénégal li nga fi def de bari na way nga fi Mam Baye asu jànka yaayam way nga fi Mawlana Baye asu jànka yaayam bébé Rose Aminata Sourang man danaa la way ni gisal Malick ma jor degen njaate faral la mi damel tiin bi la sukaabe di xeex Kajoor ak Bawal sama ma ko dalal Alassane mu joojo fii ci Sénégal way nga fi nit ñu baax ñi way nga fi Mame Baye Niass asu jànka yaayam bébé Rose Aminata Sourang Fat Diop Arona Dia way nga fi maître Dior Diagne ak yaa ndey Diagne bi Alassane Mbaye naaru joojo Alassane Mbaye naaru joojo Alassane sunu yaay asu caam ajana lan ko ñaanal waaye xel dalooti na ci Maane Mbaye mooy sa soxna si fi ne te yàlla boole leen cat ak lamiñ ba du ay ñaan si yàlla ji musal leen waxal doogo du ko faali ma wa jor ku ba samba yaay joloor Alassane Mbaye yow réew mi doo fi ñaaw naaru joojo man danaa la way dëgg la bam de bet man danaa la way weer bam de weer bi ci réew mi lay bëgg a bégal homme d'affaires bi ci réew mi lay bëgg a bégal day fekk di faje di def di dindi du daw ku koy laaj di koy sëñ Fallu bi ci
mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV alors dégg ngeen kaddu yi nga xam ne encore moom la Alioune Fall yëkkatiwaat ci Alassane Mbaye mi nga xam ne ndeysaan fan yi defaloon na ko benn clip single bu neex bu jaar yoon boo xam ne Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët alors donc ñu dellu siwaat Alioune Fall dama gis sa jabar say doom léegi ñëpp a ngéwale mais Alioune Fall est-ce que yàqoo xale yi c'est sama doom ji xam nga lan lay wax bool bu nekk fii bu daanoo te daanawul ci temps sax da koy may ga bee bool bu wadd te daanawul ci temps da koy may ga maanaam parce que ñu dégg ñoo fi yeewoo barki yonent yàlla mu mënu ñu dégg rek a fi yeewoo te maa ngi waaj nag benn affaire man ak sama ñaari sëñ Fallou yi maa ngi koy waaj incha allah fii ak ay fan yu néew di ngeen dégg loo xamante ne ni amaan mën na sax waxu mag la te ñoom ñoo koy wax barki yonent bi incha allah du yàgg aca Alioune Fall kon dégg ngeen kàddu yi nga xam ne indiwaat na ko tey ci maanaam waa këram Alioune Fall lan nga mën a wax ci fi réew mi toll nii dëkk bi metti na Cheikh Somo yow sax xam nga ko ba ngay ñëw nii xam nga ne da nga woo sa place rek daan fiy ñëw bi nga ñëwee da nga maa laaj añ wala du dëgg kon dëkk bi daa métti dafa métti de barki Seydina Mouhamed soo ko yëgee soo ko yëgul keneen ñi ngi seetaan sax xam nañ ne temps bi dafa métti mais nag lépp li gën ci nit rek yàlla na ko suñu borom di def waaw koy ndéem yaa ngi xëy di añ di reer di ndékki rek si sant yàlla waaw koy mais nag gënoon naa neex ni moom Cheikh bu mu dëgg na neexee parce que yàlla jaam ñëpp yàllaa leen moom ok man dama daan toog lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche di joué ji mais tey bu ma joué samedi bu ma yaakaar sax joué waat semaine boobu mais nga yaakaar lan moo waral loolu dëkk bee xotteeku waaw kay dëkk bee metti parce que jigéen ñi bëgg nañu la engagé mais moyen bi leen dul am te moyen boobu góor ñi ñoo koy jox te góor ñi suñ ko amoon duñ mën a fay ok li ngi noonu acca sa album bi mujj bi nga xam ni tey way nga ko joojo ma joojo ah kan la Alassane Mbaye non ma joojo kooku vocal na ma sax may jooy barki vocal bi moo mujj envoyé dama doon jooy leer na sama soxna si wallaahi parce que yéen nit bi mu am ci man su ma ko xamoon avant kon Alioune Fall weesu na fii xam naa loolu. mais dama dégg ci biir wax nga ne Aïda Ndiongue mosoo leen sax gisante daal. mosu ñoo tegante bët. mais yàlla xam nga sama yaay balaa muy génn àdduna. morsu Aïda Ndiongue la mujjee dégg ci man. ki ma mujjee wax woy ko mooy Aïda Ndiongue loolu lu garaaw laa lay wax histoire la. waaw kay mosu ñoo jàkkaarloo mais biir na ma ne bu ñu jàkkaarloo wee dina xam ne man ak moom histoire la soo xoolee son bi. boo jeex ñi ngi bind à suivre. kon man ak moom jeexagul léegi. Aïda Ndiongue fu ma jëm ak moom. bëgg naa ëllëg ku tàpp YouTube Aïda Ndiongue rek ma ne tay. man noonu laa soxlaa sama diggante. ayca may ma tuuti si Aïda Ndiongue. Aïda Ndiongue bàkk naa ko lu ne. ki lay teral. te du ca tay. de kuy béggal ca la nga man. ki lay béggal. te du ca tay. wane ko na nga ko mane. Aïda fay wax si sa jombaas. wax si sa Awa Diagne. Baba si sa Awa Diagne. maa si sa Awa Diagne. Macha Barahma. Awa Diagne Buyo Diagne. maa dema Matar. Anta yaa gën a yëngoon. Awa Diagne Ba Mataay. Ñemi Mbodj Aram. Malamine Diallo. nee naa la. ki lay teral. te du gàttal. wane ko na nga ko mane. Amadou Ndiongue ba xaw goy. ay ñoo baayam. Amadou Ndiongue Khoudia Diop. Adjuma Ndiongue Khoudia Diop. Sàmm Khoudia Diop Ngiroo Béthio. soxna Mbodj mën na ko Sëri Mata. Latir Mbodj mën na ko Sëri Mata. Gam Mbodj mën na ko Sëri Mata. Fam Mbodj mën na ko Sëri Mata. mën na ko Sëri Mata mën na ko Abi Baba. ten abu dëgg Mbodj. lu mel ni ci wala dee. ci bu jàkk nga dee daw faal. farloo mi nga dee traité ndeer. président ba rek laa kër mbay. mën na ko buggul ma kay nga dee doo kooku. jaalu yëri yàlla bañ naa tàggoo ko dee ko ngay ba ñëkk. man ci ku la jëlee doon njëmi ku ma kilifa bu di bugaan di digg sangu leen. kilam ko rakal ku sëg daagu leen. biram njëmi leer ileer mbay leen. nit ci ko ci ko ñu santaan gi laa tere tere jaajan jaay. wa baara faal ki lay teral. Awa Diagne Buyo Diagne maa dema Matar Anta yàgg day Mbodj Kumba Gay Fama Ñang ma ñang Abdallah wul fi ñang Abdallah Kumba ku booti Abdallah seen Abdallah bu ko ñang jëliñ asa ñang jëliñ asa gola Njaay ba joba maamu rek Mama Sall ma wayi la ki lay teral te du jataay Aïda Ndiongue yaay Ahmed Darame yaayu Ngoy Faal yaay Alassane Mbaye mu joojo ak a baax te bëri jom nangu liggéey te bëri ngor way la maa ko man ki lay teral Aïda fay ba fa ba ma si sa Awa Diagne yaa ka baax te bëri jom Aïda Ndiongue dundal fekkeel talal Aïda Ndiongue dundal fekkeel talal sa mbaax matu
tey billaay ba ko wote la mu wóor yaayu ngeen gore ku la sëndu ca gannaaw moo jaxal la def yaayu ngoy ngoy faal sa yaay ja lay woyal aja ay da jow am na fekk ci réew mi lay bëgg bëggal billaay day faje ay da di def di dindi billaay du daw ku koy laaj ci koy Sëriñ Babacar Si bi ki moom kii yaay da jow du dundal fekkeel dalal yaayu Alsan Mbay mu joojo yaayu ngoy faal yaayu Ahmed Darame yaayu Aline Fall ay da man yaa ma ne woon ma ne la te ne ten kooma te gis naa ko ma ne so yaatee ma ni ko so ma newul su ma nekkee dinaa ko ni ay tànk ñëw woo dama bay bay yaa ngi wax di ñëw ba tey ma maa dara kenn ko ko man mais Prince Aline Fall mi li ko Aïda Ndiongue defal waxu ko mais man fi ma toog mënutuma sax ñu koy waxati ah mais Aline Fall li ko Aïda Ndiongue defal waxu ko Aline Fall comme waxtu bi mi ñuy waajal jot te jàkk ji fi mu toll nii daf ñu xaw a jege lan ngay tàggatoo ko téléspectateurs yi nga xam ne nii ñoo ñuy seetaan waaw li may tàggatoo ak ñoom mooy Cheikh Souma maa ngi waaj nag sama benn morceau bu ñu naan bataaxal ma woy ko Moustapha Diop sama géer nag kooku la Aïda Ndiongue nag sama yaay la Aïda Ndiongue sama yaay la waaye Moustapha Diop mooy sama géer Aïda Ndiongue sama yaay la parce que maa moom histoire la mais Moustapha Diop sama géer la parce que moo ma dooleel ba fi ma toll nii te nee nañ nag ku sëkk jëf rek mu baaxoo du dëgg ma bind ko benn morceau maa ngi naan ko ma bëgg say ñam tuuti rek su ma nee nekk maa ngi naan ko dama kàddu bégg ak fooy ngir bëgg a xaatim ci yow fi nga jaar ak fi nga weesu ba fi nga toll tey duma ci bàyyi araf déglul sama bataaxal public ba privé lycée ba Cheikh Anta Diop dégg nga monsieur le maire DG ba ci président bi Moustapha Diop kon déglul sama bataaxal et liñ fi def ci diir bu gàtt woy nga ci ne kaw ñii nga fayal location ñii nga jëndal ordonnance jàkk yëpp hôpitaux yi yaa ngi def te feeñu loo tabaski korité weeru gàmmu weeru magal maa ngi fàtte jéggalu weeru koor sa ndogu li Serigne Diop ba 54 dibiteri mën nañ ma seede Moustapha Diop déglul sama bataaxal sa pour leen jamonoog ñoom sax ma neesu ko daal sa teewaay fii ci gaal seen man dinaa ci kontaan soo dikkee ndox mi wala gaan ko maroon dangay naan amuloo xaaj ak seen sa xol ci leen déglul sama bataaxal teelu nga jël nga rootee fi li ngay sàkk moo ñu doy sosal ak noonu noo tax di bu baraamu tuuma suñu démb bu nangoo seen pexe di bu dëng na seen dero démb ak barki démb ci man lañ ko jëmale Moustapha sama waa ji fàdd la fanaanoo et ba jëmee kaw xel ma tusuf lu ko jëmee man duma wàll yaa ni géer dafa jël na ci Moustapha Diop kon déglu sama bataaxal c'est lay jamar sama neesu ko sa teewaay fii ci dinaa ci ko soo di leen def ko maroon dëgg ma ne ku bëgg sang ñay faaw nga sàkk mbooloo yu si ndur ne woon ndayam sagar jugal ngir feeñ na Aminta Jaag sa yaay tey na indeem afa bane sóoruloo ku la ne timaa la gën laaj ko ko la yar fekk ko gi dama neex man yaa ma leen gënal
defe naa la bëgg bàyyi borom faydu bi dafa juddoo tay ba yaroo lew na dem nga ko si dafa faydu bi voilà Aliou Fall merci beaucoup man dama xamul nag Prince di dama xamul rap la wala ragaton wala dancehall. léegi morceau bi waaw leeral ma. waaw morceau bi ba bataaxal la mais nit maa ngi ko tuddee ramax ramax mooy rap ak mbalax ramax boo gisee première partie bi rap la mais bu ñu demee ba ci biir mbalax day ñëw muy ramax waaw kay mi ngi noonu. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi leen doon seetaan yi nga xam ne doon sant seen télévision Somo TV alors ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay comme dab tàmbali nañu ak Aline Fall suñu xawaare donc yàlla def na sax dañoo xaw a guddee mais heureusement liñ ci jot a am rek saf na sap xam naa dañuy dellu siwaat beneen yoon pour mën a yeggale te seen Bousso daal di soppeeku ndax Bousso fi may wax ak yow dafa xaw a ndiroog ñooñu noonu bu naama mi ngi ci wet bi moom it gis nañu ñoom dañoo ngéwale ba yàqu yàq nga sa njaboot na bu njëkk dañ daan wax Aline Fall dafa géwal la mais nekk Aline Fall géer la bu set wicc Haalpulaar la waaye nañ ne léegi géwal la ndax doomam bi daana ko leen ñëpp a géwale kon donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm aussi ki nga xam ne aussi moo doon servi lay Kaja di artiste boo xam ne wax dëgg yàlla mi ngi làqu taasukat bu mag la mi ngi làqu moom it si ruq bi xam naa bientôt incha allah dina liggéey ak Somo TV loo xam ne di ngeen teg seen bët kon donc di sant sama caméraman yi nga xam ne ñoom laa àndal ku ci mel na Lay ak Prince waa élément Somo TV ak ki nga xam ne moo doon def lumière ak son di leen sant bu baax Nabou mi nga xam ne aussi ñëwul ñu ngi koy sant bu baax Ibou Samba bàyyuma kenn kon nag mbokk yi rendez-vous bàyyi noonu ba ci beneen numéro incha allah bye bye